xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun ci chaîne bi Buzz 221 HD ministre des finances et du budget daan nay annoncé nag daal ci ab communiqué daan nañu clôturer quatrième opération bi ñu doon amal ci lu jëm ci wàllum appel public à l'épargne di APE 4 ci loolu nag daal opération boobee daan nañu am ab montant total bu toll ci 560 milliards de francs CFA daal di dépassé largement objectif bi ñu amoon de 400 milliards de francs CFA mu am ab taux de couverture bu toll ci 140%. Forte mobilisation bi boobee nag daal bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi daal nay traduire ab adhésion massive des épargnants waaye itam daal des épargnants institutionnels comme individuels à l'appel lancé par l'État en faveur d'une épargne sécurisée orientée vers le financement des projets structurants de l'agenda national de transformation Sénégal Vision 2050 wala Vision Sénégal 2050 kon loolu lañu am ci épargne bi nga xam ni daal nañ koy def. dañu jàll ci beneen xibaar mbirum Farba Ngom frère am ak ki nga xam ni moo di co-prévenu daal nañu génn kaso. Demba Ngom frère du député Farba Ngom ak ki nga xam ne moo di co-prévenu Abdou Aziz Kane daan nañu leen di bàyyi ñu daal di génn kaso tey jii daan nañ bu ñu sukkandikoo ci Libération mi joxe information bi nag daal décision de mise en liberté bi nag ñi ngi ko joxe woon lundi bi ñu weesu par la chambre d'accusation financière loolu nag daal daan nañ mujjee nekk kon lu effectif parquet bi ci boppam nag daal interjeté wul benn appel kon loolu ñuy xam ne la même source ba tey nag daal daan nañ xam ne ni seen liberté reste sous contrôle. Les deux hommes ont été placés sous surveillance électronique pour fàttali nag daal ñoom ñi daal na leen interpellé woon avril bi ñu weesu par la division des investigations criminelles DIC ñoom ñi ñu leen toppee complicité d'escroquerie et blanchiment de capitaux dans une affaire portant sur la somme de 31 milliards de francs CFA retracée par la cellule nationale de traitement des informations financières. dañu wax ci mbirum soxna ki nga xam ne moo di Madiambal Diagne moom mii day ay avocat daan nañu xam ne ni moom soxna Mame Bintou Diaby mii daan nañuy nag dakkal ak wuyu téléphone am wala daan nañu koy mu daal di wuyu téléphone am loolu police judiciaire financière ñoom ñoo amal lu ni mel ci loolu moom nag ay avocat am daan nañu xam ne ni kon moom Mame Bintou Diaby mi may ñu ko sax ngir mu wax ak borom këram li nga xam ni moo di téléphone ñoom nag ñuy naqaru loolu yi di ko métti lu jàpp ne dañoo violé li nga xam ni moo di ay droit am moo tax ñu xam ne nag daal dinañ amal ab appel ci boobee le mbir. dañu génn ci wàllum politique ñëw ci leneen ab drame bu am vendredi matin ci quartier Angle l'Islam ca Daara Jolof Amadou Ka daram ba ma nga xew kon ca village boobee ab vigile bu ay atam toll ci 54 ans moom mii dañu fekk mu daal di génn àdduna moom mii di Amadou Ka di vigile boobee daal nañu fekk ñu daal di koy yeew ci ab buum takk ko ci enceinte bu jumaa joojee wala bu jàkka joojee de temps Samba Tokaan mbir ma mi ngi xew bi 6h30 jotee ginnaaw jullik fajar bi ñu alerté gendarmerie yi ñoom daal dinañ ñëw ànd ak médecin chef bu centre santé bu Elisabeth Diouf ñu daal di déplacé wu ñëw ci lieu yooyu daal di def nag lu ñuy wax constatation boobee d'usage. Le dépouille a ensuite été évacué vers la morgue par les sapeurs pompiers waaye ci suuf si ñu am nag sukkandiku ci famille nee nañ moom mi amul woon benn antécédent médical boo xam ni bu ñu xam la. ci loolu ba tey daan nañuy tijji ab enquête ngir xam nag circonstances exactes yi nga xam ni ci la daal di génnee àdduna moom mii nga xam ni mooy vigile boobee. ba tey ci loolee ca yoon ab électromécanicien moom mii am soxna waaye tamit amul njaboot la yoon daal di teg loxo ginnaaw bi nga xam ne da doon harcelé ak di agressé ki nga xam ni moo di borom këru ex copine am loolu yi nag daal la xam ne ni dafa mënta supporter xale bu jigéen boobee mu daal di am borom kër. par vengeance ba tey doon na ko envoyé ay vidéo intime ci relation yi mu amoon ak soxna soosé waaye tamit daal koy agressé sax physiquement couple bi nag daal di jël dugal porte plainte pour attentat à la pudeur, division illicite des données personnelles et coups et blessures ñu daal di koy interpellé ci njoon daal di fekk ci moom mu yoroon ab arme à feu boo xam ne nag daal amul woon autorisation pour yor ko maanaam fital lañ fekk ci moom bi mu taxawee ci baar bi nag daal daan nay nangu ni moom moo def lu ni mel moo tax daan nañu sàkku ñu daal di jëfandikoo loi bi comme ni mu waree ci kawam loolu le procureur sàkku délibéré bi dinañ ko fixé ñaari fan ci weeru janvier atum 2026. étudiant bii di NS 24 ans la am moom lañu fekk mu daal di génn àdduna moom mii ca UCAD ginnaaw bi nga xamee nag daan nañ koy fekk étudiant bi nekk ca UCAD deuxième année moom mii nag daan nañ koy fekk ci ab appartement boo xam ne moom ak ay morom étudiant am ñoom ñoo fa logé woon ma nga dëkk ca Ziguinchor mi ngi doon partager appartement boobee ak yeneen 9 étudiants waaye moom dafa feebaroon ay mettitu biir ba le 9 décembre bii weesu ci lañ ko opéré woon waaye malgré loolu yi doon na continuer di wàccu deret ak yu ni mel lu jiitu muy génn àdduna di ñaan saa borom jégal ko taxaaree ko aljana moom mi nga xam ni moom moo daal di faatu.
meurtre ak faat bakkan nga amoon ci cité Dabakh Tivaouane suspect bi daan nañ koy débusqué ci fa nga xam ne fa la laaxtoon enquête bi daan nañ koy tijji ginnaaw macabre ba amoon ci ab chantier di quartier cité Dabakh Tivaouane loolu nag daal daan nañ am ab rebondissement majeur ginnaaw quelques jours de cavale le principal suspect daan nañ koy localiser arrêté ko élément yu commissariat Saint-Louis ñoom ñoo def lu ni mel moom mi ngi doon làqatu nag foo xam ni ab compatriotam di mbokkum Bissau Guinée yow moom moo fa nekkoon mise en cause bi El Camara lay yoo am maçon la bu dëkk ca Bissau Guinée Bissau kon ay atam toll ci 28 ans moom mi ci chantier bi mbir mi amee ci la nekkoon moom ak compagnie bii di Yaya Fati moom Yaya Fati mi moom la ñu faat bakkanam moom tamit ay atam ci 28 ans la tolloon ba tey Guinée Bissau la daal di dëkkoon am néewum nañ ko faa fekk ñu daal di koy ca boobule fondation de maison en construction sur la scène du crime enquêteur nag daal nañuy fay fekk ay coucou des traces de sang ak ab bracelet et des vêtements yi nga xam ni kooki moom moo ko daal di moom exclusif AIBD le centre Tarba Mbaye daan nañ koy interpellé ginnaaw ba ñu daal di koy autorisé ngir mu daal di voyager coup de théâtre lañ ko daal di tuddee mesure bi nga xam daan nañ ko jëloon tere ko mu génn réew mi moom mii di centre bii di Mouhamadou Mbackiou Mbaye ñu gën koo xam ci Tarba Mbaye daan nañu yëkkati kon tere gi ñu ko tere woon mu génn réew mi moom mii di artiste bii di Tarba Mbaye ginnaaw bi nga xam ne ni doon na jéem a génn réew mi ci guddi vendredi 27 décembre jàpp samedi ci atum 2025 nag daal loolu yi bi mu jéem a embarqué ci aéroport international bu Blaise Diass ci lañ ko daal di tegi AIBD ci lañ ko daal di tegee loxo bañ ko tegee loxo nag daal commissariat spécial ba aéroport moom moo def lu ni mel waaye ginnaaw vérification dañoo gis ni moom sëñ Tarba Mbaye mi mën naa voyage ñu daal di koy bàyyi kon mu daal di dem yoonam mbirum Aziz Dabala Kumba Gawlo loolu yi nag daal daan nay weddi lépp loo xam ni wax na ni def cee laale l'artiste sénégalais bii di Kumba Gawlo daan nay réagir ak fermeté ci rumeur yi nga xam ne day circuler ci réseaux sociaux yi ñu koy associé ak génnuk àdduna Aziz Dabala ak Babacar Gano waale ci ab communiqué officiel bu mu publié vendredi pool d'avocat am ñoom ñoo daal di dénoncé nag ay allégations graves mensongères et dépourvues de tout fondement factuel ou juridique ci communiqué bi nag daal ñoom ñii seen web daal lay xam ne ni robe noire ñi ngi fàttali ni madame Coumba Gawlo mi amul benn lien direct wala indirect matériel ou moral ci génn àdduna ki nga xam ni moo di Aziz Dabala ak Babacar Gano di waale ci loolu ñu jàpp ni dañoo bëgg a yàq image am ak réputation moo tax avocat yi ñi ngi mettre en demeure toute personne physique ou morale auteur co-auteur ou relais y compris influenceurs et médias de cesser immédiatement sans réserve toute citation mention ou référence au nom de l'artiste en lien avec cette affaire et retirer toute publication diffusion déclaration vidéo audio commentaire ou contenu établissent un tel rapprochement ba tey daan nañuy annoncé ab plainte boo xam dinañ ko amal tey jii ca Barcelone contre tiktoker bii di Alaaji Malick ñu gën koo xam ci turu Sokono Stress kon ñoom ñi xam ne na ni dinañ ko yóbbu ci yoon tey jii ak képp koo xam ni def nga moom ni mu def maanaam gi nga Coumba Gawlo ñu daa bokk ci boobu la mbir jërë ngeen